alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala alhadi alamin sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi wa khayra qadimihi ridwani wa tamkin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, noo ngi leen di nuyu di jottali ay kàddu ci turu Sëriñ Hamsatu mi jëw liggéey bi. xam naa li ma bëggoon mooy kàddu gépp doon genn. ndegam ki fi nekkal Serigne Touba ndawam a ngi fi tamat ko sëkk di Serigne Bassirou jox kàddoom Serigne Ahmadou Rafa Ayiw moo taxoon ma fab sama kàddu ak kàddu kër Serigne Souhaïbou te sama kàddu bu ma ko waxee mooy kàddu Serigne Hamsatu bëggoon mu yóbbaale ko muy benn ndax wane aw yoon ñu xam ne lépp lenn la te bu waxee waxaale ñëpp. waaye ba tey loolu rafet rek la ndax Serigne Hamsatu dafa wax ne dafa am lu mu bëggoon jotal ko diggam ak Serigne Mountakha te jotu ci war a wax ak Serigne Ayiw. kon dafa mel ne waxuma damay mottali wax Serigne Rafa wala damay saraa wax Serigne Rafa. waaye nag ku ma tajal ñaan laa ndax nag Serigne Rafa wax na ba bëgg ci dara moom jafe na. kon foofu may tàmbalee ak fu may yem. waaye nag li ci ëpp solo mooy Sëriñ Hamsatu dafa wax ne cantuk Sëriñ Mountakha cantuk bokk yëpp dugg na ci biir cantuk taalibe bi yëpp dugg na ci biir. bu ko santee rek taalibe bi bu ne mën nga cee gis sa bopp mbokk mu ne mën nga cee gis sa bopp. waaye ñu ngi seereel bokk yëpp di seereel taalibe bi yëpp di ko seereel ki nga xam ne mooy buntam ci Sëriñ Tuubaa muy Sëriñ Seex te moo dox digg mag Serigne Touba ndax mooy Serigne ci moom na gën a si fii mi ngi fi xam ngeen ne Abo bokk na ci ñi jiitu liggéey bi ñi jiite liggéey bi te yabalaat na délégation teewal ko fi njabootam yëpp te noonu la ko sëñ ab defe noonu la ko sëñ Ibrahima defe noonu la ko rakkam yëpp defe ak njaboot yi kër Serigne Touba yëpp loolu nag cant yooyu yëpp la boole parce que yéene delloo ci Serigne Mountakha mu yaatal ci bokk yëpp ndax bu sant Serigne Mountakha sant na ñëpp. kon nag moom mën ta fay Serigne Mountakha ndax da ko yombal ab liggéeyam da ko fekk ci waar wi gën koo fonk waar wi dax ko liggéey gën ko bëgg liggéey bi yéene ko liggéey jàppale ko ci liggéey bi. loolu mooy waxtu wu ne bu ma saa jot day ñëwal boppam fii toog ci jataay bii fekk lépp lu mu yàgg mu jeex bu noppee mu jël kàddoom bu tedd ga tonton boppam daggi murid yi yeesalaat leen ñaanal leen. àgg na ci at moo xam ne dama ko ne leen sax tey yërëm nañ lool ci ñëw gi. waaye dañoo xam ne liggéey Serigne Touba la. mu ne ma bu ma àggoon ci ñu di ma teg ci puus di ma ëllëg yi it danaa ko def. waaye nag nun noo dem ba xam ne ñemeetuñoo yëkkati Sëñ Tuubaa danoo war a bokk ci ñi koy sakkanal te dañoo war a wane yoon woowu yi ne bañaluñu ko te nangul nanu ko. waaye nag dañoo bëgg ñëpp jàng ci nun ñu xam ne lu gën a rëy bi su xasida amut ndegam teggil nañ ko ku ne war ngaa jànge ci loolu war koo teggil yu bari te war koo sakkanal loolu rek lañ ci jublu. waaye bu nu neexoon mu ñëw buñ ko bàyyi woon ak sagoom it dana ko jiim lu metti dana jiim a ñëw. waaye nag ndokk bi mu na ko nangulee ndokki bi mu nu booleeg koo xam ne mooy jëmmam muy Serigne Bassirou mii. Serigne Hamsatu nag teraanga juune jóge na ci Serigne Mountakha ñëw ci moom lu bët di mën a gis rek ca la bokk ci ay yére ay laj ko lañ yu seer yoo xam ne kenn xamul lu muy jar ay dàll ay piis yére yu ñaw ba noppi ay gaali xasida lu xelam dem rek dafa mel ne ko daanu lu ne defal na ko te moom Serigne Hamsatu dafa jàpp ne loolu moom la war ci moom kon lim jógee ci moom ñëw ci moom barkeelu képp la ko jàppe
weesu wut mu gisee ko ne seex ya daa liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu daa leen téye njaareem buñ demee bay dem mbàjj yam leen di jox ak jàllaa bi yam leen di jox ne leen yóbbu leen ko barkeeloo ko noonu la koy jàppe waaye butu noonu looloo du ko ñemee téye waaye nag na ngeen xam ne yéen ahlu xasida yi mu àndal liggéey bi li ko Sëriñ Muntaxa jox na kenn ku ne jàpp ne ci sa loxo la ko teg lu mu cay am ci yiw moog yéen a koy bokk. kon nag sëriñ bi nee na sant mënta ñàkk mënta wees sant mi ngi koy seereel bokk yëpp ngërëmam akuk cantam akuk yeesloom ci fas yéene yeesalaat ab liggéeyam takkaat ndiggam ànd ko ñi mu bëgg a àndal ci liggéey bi ci waa ahlul xasida ak taalibe yi bopp yëpp topp ci gannaaw sëñ Muntaxa liggéeyal ko ci liggéeyam bii nga xam ne moo ko ñor ak liggéeyam yii war a ñëw yi ci des yëpp te buñ nee bii ko ñor dëgg na nga xam ne jenn ittali ci moom mooy wutal sëñ Tuubaa jàngukaay boo xam ne kenn du jëggaani waat xam-xam fenn fii la ñëpp di yem muy daara ji kon nag mi ngi nii ko Aliou Diop waxe léegi rek ni mu ko santaane woon daaw mi ngi koy soññee ren fas yéene balaa Poroxaan mu jébbale ko te kenn ku ne loo defoon na nga ko yokk te xam ne defaloo ko kenn sa bopp nga koy defal sant nañ ci ndaw lim nu yabalal ndax daf noo yabalal suñ bopp muy sëñ Basiiru lim doon ci kër gi xam nañ ko jàpp naa ne bu du toon lim doon ci nun kilifa ak sofeel geeg jàpp gi mu jàpp sëñ am sa ak ni njaboot gi jaxasoo sax waaye Basiiru mi képp rek doy na ci misaal ne ci seen biir ànd ci liggéey bi waxtu wu ne kon bu yebalee sëñ Basiiru ci suñ bopp la nu yabalal ñu war a jàngat bu baax nag diggante ndaw lii ak ki mu yónni ak seen ñaari waajur ya yoon yi war na cee jànge lu bari fonkante gañ fonkante woon sëriñ Basiiru sëriñ Fadilu bi sëriñ Abo mi ñëwee mu am yéene tudde sëriñ Basiiru te jigéen ñëw yéene ji rëy ba amul xamut fu nu muy def te xam nga ne moom lu mu ñaan yàlla def ko sëñ son bi sax daf daa wax ne wali yi dañuy ñaan yàlla di def sëñ Fallu nag day wax mu am day wax rek yàlla def waaye to loolu lépp ndegam ci moom la aju dafa bàyyee yàlla ak boppam bàyyi gi mu bàyyee yàlla boppam sëñ te def ci boppam dara moo tax ne bu doon kenee na da ko naan demal léegi doom ñëw te góor lay doon waaye moom dafa bàyyee yàlla boppam ak sëriñ bi di négee rek ku ñëw di jigéen te yéene ji rëy monsieur taalibe buñ ko joxoon bu mu fonk dikk jox ko sëñ Basiiru ne ko na toog fii nekk Basiiru ba mu ñëw bu ñëwee ma door a jëlaat sama taalibe na fi wuutu Basiiru mi may yéene ci tudde la ko ba Basiiru ñëw keroog ba sëñ Basiiru ñëwee di góor rek bañ ko laataa tudd la ñëw nag naa jël si waat sama taalibe Basiiru ñëw na kon nag bëggante googu ak cofeel googu la yoonu murid wépp war a jàng ci diggante bu ne sëñ Fallilu ñëw na tiit fii sëñ Muntaxa nekk tey fekk ko mu tëju di déeyaaleeg boromam ne bëkk néeg bi damaa jàpp damay déeyaaleeg sama borom bu ma yëgal kenn bu ma fëgg bu ma yëglu damaa jàpp sëñ Basiiru sëñ Fallu egsi ne ko sëñ baa ngi fee dama ko doon siyaari bañ koo teggi rek mu ne ko waaw moom day ma àgg fa yëgal kooku ndax dafa mel dafa jàppoon kurusam waaye man na maa àgg yëgal kooku mu ne ko déedéet doomu sëñ Tuubaa jotee ci kenn du ko fëgg déedéet ne ko rek Fallu lu jaaroon na fi daal dem naka mu génn yem ci loolu sëñ Basiiru bëkk néeg bi wax ko mu ne ko yow matoo bëkk néeg yeewi naa la tey ndax doomi sëñ Tuubaa kenn du ko tëju waaw kon ñoom doxin woowu la ñëpp war a roy ci ñoom ku ci ne boo xoolee sa morom sëñ Tuubaa rek nga ciy gis waaw loolu sëñ Abdou Khadir waxoon ne sëriñ bi muy fàggu suñu diggante dafa dàq seytaane ba mu dem mu door koo fàggu moo tax seytaane amut ci ñun aw yoon dal ne booy xoolub seetu koy gis kooka ne ko sa bopp mu ne ko kuy xool moroomam ci nun sa bopp rek nga gis kon nag sëriñ bi noo ngi sant bu baax ci ndaw lu mat sëkk lu nu neex lu nuy safo muy sëriñ Basiiru ak sa bokk yi nga àndal yépp ñu ngi leen tatagal ci seen kër di leen jaajëfal bu baax a baax kon nag cant gi rek laa doon wax sëñu maa wax ci kanam sëñ bi warumaa waaraate ci kanam sëñ bi warumaa digle ci kanam sëñ bi xanaa ñëw ci sëriñ bi tuuti ak ci yoonam wi ak ci xasidaam yi te jéggalu sëriñ bi sëriñ bi de moom dafa am lu mu waxoon lu gàtt loo xam ne da koo seere bu yàgg te seere sa mat sëkk seere ndax kam ko seere loo mooy seere si gën a mat mooy alxuraan kon na ñëpp maase yeesalaat seen pas-pas ci sëriñ bi ak seen yaakaar xam ne wàccoon ak taalibe yi lu leen jaaxal lu mu rëy lu ngeen gis lu ko ëpp doole amoon na fi te ay taalibe yu gëm sëñ Tuubaa ngi fi woon te seere nañ ko ba loola jàll te dara yàquwut kon nag da ngeen dolli seen jom ak seen pas-pas
te bàyyi xel lii ma leen di bëgg a wax ku ko dégg ku ne na mu koy dégg ak na mu koy jàngate nag dana ko jàngal lu bari. sëriñ Maxtaar Bintaloo sëriñ bi daf ko yónni woon ci ab dëkk mu dox la muy dox ba noppi jaar ci ay bokk di nuyoog ñoom am ca bokk yee ñoo xam ne bokkuñ ci tarixa bi ay bokk lañ waaye jotu ñoo xam ne sëñ Maxtaar jébbalu na defe nañ ne rek ñoo bokk tarixa wala mi ngi ci beneen tarixa ñu toog seen jataay bu yaatu di jëw sëriñ bi ak yoon wi moom bu ñu jëwoon sax jëw jullit ak morom ba ñu xam waaye dañoo dëkkale sawara dëkkale nu ci ay yéefar ne ay yéefar lañ dal ne ñoom ne seen xéewal yu bari yi ak seen wërsëgu bari yi jël leen a ñee ndax wërsëg woo xam ne fii la yem bu ëllëgee da ngay dem sawara jërte ñee kenn dal indi aaya bi nga xam ne ci ay yéefar la wàccoon wa yawma yu'radu allazina kafaru ala an-naari adhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha fal yawma tujzawna 'azaba al-huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bi ghayri al-haqq wa bima kuntum tafsiqun loolu nga xam ne yéefar yaa taxoon suñu borom di ko wax ne bàyyi leen rek ñuy noos ci àddina si ba ëllëg jot suñu borom dana leneen la ngeen waroon a am lépp am ngeen ko ci àddina noose ngeen ko àddina tey moom mbugale fi sës aaya boobu la fab nag jox ko murid yi waaye sëñ Maxtaar mi ngi koy waxal di ko sëñ bi defar yëngu wut rëfut waxut dana dégg ba ni mu demee xamuñu ne ab murid la ñu waxal bi mu egsee ci sëriñ bi ba toog wax sëñ bi lam ko yónni woon ba mu àggal sëriñ bi ne ko ndax gisoo fi kenn mu fàtte ko mu toogaat tuuti mu ne ko ma ne ndax gisoo fi kenn xelam demagu ci ba ci yoonu ñetteel wi sëñ Matar door a xalaat li ko waa ji wax ne ko am na menn mbokk mu ma gis kay Mbàkke am na lu ma doon wax sax sëñ bi ne ko waxal ma dégg mu daal di tari aaya bi ak li mu wax lépp ba noppi bi mu noppee sëriñ bi ne ko loolu la nu àttee moom mu ne ko may ma laaj alxuraan moom lu muy àttee maag sama waa kër daldi ko ne Maxtaar demal ci téere yële seetal téere bu la ca soob nga génne ko boo ubbee aaye boo jëkk a jot mooy sama àtte maag sama waa kër sëñ Maxtaar dem di wër ba ci am ci benn téere daldi koy génne ci biir téere yi ne ngay yi téere bi yem ci yaa ibaadi laa xawfun aleykum alyawma wala antum taxsanuun allazina amanu bi ayatina wa kaanu muslimin udxulul jannata antum wa aswaajukum tuhbaruun loolu la alxuraan seereel sëriñ bi ak waa këram kon nag soo seere si alxuraan seere sëriñ bi doy ne sëñ bi seere wali sëñ bi di wut seneen seere su dul alxuraan alxuraan ay dëkkuwaayam mooy wéttalam mooy léppam anta sabili wal anis li xutta faiq al maqis bi xidmati al maaxi rais mukayisi bil mulimi kon nag na xel yi dal tañ dollee yaakaar te xam ne ku ñu am kenn amu ko bi mu nekkee gànnaar gàdd gi mu ne woon dafa am geneen gàddug naar gum dendal goo xam ne ay sërif lañ taalibe yi dafa faral di dem am bis ñu dem yem ci sërif bi di bégal waa këram rey giléem gu rëy rëy ne ku soxla rek na ñëw lekk waaye bu lakk jotee day fab yàpp bi teg ko ci loxoom lakke ko ci taal bi ba mu ñor te du lakk daal leen tegal ci ndab li ne leen lekki leen taalibe yi ñëw nag loolu di ñuur ñuur ci seen xol mënuñu koo muñ ñu dikk ne cell sëñ bi ne lu mu doonoon sëñ bi nag boo ko xamee dëgg bu ne lu mu doonoon xamal ne am na lu mu la bëgg a laaj moo ko ñaari yoon ñu ne ko Mbàkke dañoo gis sërif yee di def lu yéeme ñoom de seen taalibe yañ am dañ leen di lakkal yàpp ci seen loxo te seen loxo du lakk mu ne wan leen ma gàdd ga ma ñëw ñu jiitu sëñ bi topp ci ba egsi ak xalima gi daan nañ ma jëndalib gàtt ñu andib gàtt sëñ bi ne andi ko ba fii mu andi sëñ bi téye buumu gàtt bi buum gi rek la téye daane bismillah rendi leen ko te lakk ko ñu lakk na nga wut a lakk doon làpp yàpp xonq cur lànk sëñ bi ne laal gi ma laal buum gi moo tax sawara wi mënta lakk man lu ma laal du lakk kon nag loolu doy naa dalale xel doy naa dolle yaakaar dolli ko ci ñu xam ne ki nu am kenn amu ko sunu sansa waaye amunu njëgam
yéen bokki jànkati xasida yi nag tey moom maa ngi jéggalu sëriñ Basiiru kenn sañ te joxe fii ndigal laa biire rek la fi am murit sañ a def moroomum taalibeem ndegam jamono ji dafa xat yàq gi bari ñiy lore bari ma bëgg tënk yennati xasida yoo xam ne ñooña danañ ko mën a jariñoo ci mbir moomu loola mooy lan waxtu wu ne ngay dégg dëkk bii ay njeexum di fi am ñuy reye di sàcc di dóore di daane te mel ne nam war a amee siiwi ba ca war bañ jàpp leen wala la ca war duñ ko def jiiñu ñu ko kenn nag waaye amut benn buñ topp ba am ca lañ bëgg te moo ne day dongob daara bu génnoon sa kër sëñ daara yorub jéng képp balaa mat juróom-ñaari jéego ñu jàpp la jàpp sëñ daara ba tëj kon jàpp sëñ daara da leen a gënal jàpp sàcc bu tooñ Tuubaa waaye nag Sëriñ Tuubaa amoon na solution ci loolu kon nag ñi nekk seen biir kër commerçant yi borom place yi maa ngi leen di baaxe xaside yii ngeen fonk ko bu ko defee ñiy lore du ñëwati ci yéen ndax Sëriñ Tuubaa fàggul la leen lépp genn gi moo di asmaa'u ahli badrin waxuma leen nag ngeen di ko jàng li tukkal àddina bombe bi nuñ koy tuddeeti bombe atomique nit da koy am réew da koy am teg fa ñu ragale ko waaye du lu ñuy taal asmaa'u badrin dañ koy teg ci bagage muy wattu kër ga waaye du lu ñuy jàng waxuma kenn jàng ko waaye ku am sa place teg ko fa kuy lore du fa dem ku am sa kër def ko fa ab sàcc du fa dem am na xasida it gu sëñ bi tënke laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimina xasida googi képp kuy ubbi sa place jàng laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimina juróom-ñaari yoon boo ko mënee nga def ko juróom-ñaar fukki yoon tëjee ko xasida gi kenn kuy lor du la mën a jege bu dikkoon ba jege la dañ koy dëw yi mu dem du egsi kon nag sëñ bi bàyyiwul dara fàggul na leen lépp ba ca topp nag mooy gim aari dëkk muy Matlabul Fawzayni dee leen ko jàng suba ngoon bu ko defee duñ soxlaal kenn dara lépp dana ñëw wa risqa hajhal atyabal xalaali fil usri wal yusri ala tawali kon nag bëgguma jataay bi yàgg laa biir rek laa doon def sama bokki taalibe yi mënuñoo wax ci xasida yi mënuñoo wax ci waa ahlul xasida te tuddoo xasida yi dara xam naa waa jaalibatul maraqib moom bu ma leen tudd ñu wax dara waa mafatihul bisri noonu waaye ñu leb ko ba beneene di ko tëjee nag cant goo xam ne taalibe yi dañoo daje woon di ko sant sëñ Tuubaa seex yi nga xam ne sëñ bi da leen a boole defal lii ñuy tudde ak ceex gi neex ci ñoom ba mu ñu tiit defe ne fii la yem ñu di ko daje di sant sëñ bi ne ko Mbàkke cant gi day doomi seex yépp ànd di sant si ngir xéewal gi ngi leen defal sëñ bi ne leen moo ne lii ngeen xool ba defe ne ak cant la day ci àdduna ji rek la yem te àdduna du kërug fay kërug liggéey la te fayooguma ba di leen fay xam nga ana lu moo ngërëmul yàlla li ma gërëm moo àgg ci mën a tuta muñ ku ma bëgg te jëriñu la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu